sunu borom képp ku ko fàtte mu mel ne ku la fàtte ku koy fàttaliku mu lay fàttaliku ndax moo wax ci alquraanam ju tedd jane fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. fàttaliku sunu borom weesuwul looy dugg wala nga di ca génn nga di ko ca bàyyi xel, bu dee ak bëggam nga def, bu dut ak bëggam nga bàyyi. loolu dem na ba ci sunuy xalaat sunu borom naqari wuta jaamu, li ko waral mooy daa bari yërmande, ku jëm ci moom dalay dimbali bu baax, waaye nag saa soo jubloo la neen mu bàyyi la yàgg loola. yàlla nañu saxal ci jublu ko. dégg ngeen Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ak ni mu jeexe ci boroomam di wax naan sunu boroom dolli ma ak jublu la, zidni tawajjuhan ilayka bi rida yaa man kafaani al ida wal marada. képp koo xam ne sa xel du jug ci sa boroom doo am genn jaaxle, doo am wenn naqar. sunu boroom day benn buur boo xam ne nanguwul ku koy bokkaale ak dara. inna allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa. li waral jublu sunu boroom ëpp mboolem jëfi solo mooy doo ngistal, doo aaw, doo rëy, doo jëm ci lenn lum gërëmut wala dala cay daldi génne ci mbaaxam. te ñu xam ne sunu boroom ku ko jubluwul itam teewul lépp luy dund ak lu dundut moom lay jublu. wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahumu innahu kaana xaliman gafura. maa ngi leen di ñaanal waxtu wu ne sunu boroom xiir leen ci boppam xiir gu leen di yokk te du leen wàññi. yàlla na ngeen am jàmm, yàlla na ngeen am wërsëg wu leen di dimbali ci topp yàlla te leen di yokk pastéef. gaaw leen bu baax a baax jëm ci lu baax ndax léegi mu faat. saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard wa iddat lilmuttaqin alladina yunfiquuna fi lsarraai waddarraai walkaadimina algaytha walcaafina an innaas wallahu yuhibbu almuxsinin. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. barke borom Tuuba. assalaamu aleykum. maa ngi nuyu képp kuy ab jullit ak képp ku di murit ak képp kuy yewoo biir Tuuba almahruusa gi nga xam ne boroom a xam fa mu yam. bu loolu jàllee lii ay baat yu gàtt la yu ma bëgg laa biire sama mbokk murit yi donte ñoo ma ko gën a xam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu daa nekk ku yàlla teral lool ba tax na ku dëkk ak moom war nay sàmmonteeg ay teggiin ci biir dëkkam bi. rawante naag li wër jumaa ji, malaaka yi waxtu wu ne dañuy wër jumaa ji di déglu xasiida yi noonu la ko waxe. kenn wërta sol ay dàll wala muy saaga ci wetu jumaa yi Tuubaa. kenn waru fay toog di waxtaane yu ñàkk solo. loolu ku koy def yaa ngi wàññi sa bopp te yugoo ko. dee leen tuub tey sàkku ñaan tey warmaal mag yi dëkk bi ndax dëkk boo xam ne waxtu wu ne leer yaa ngay wàcc ku fa yàgg ba doon mag mat naa warmaal. maa ngi tuub mboolem samay rëcc-rëcc te di leen jéggalul yàlla sama borom. dee leen warmaal gan ñi ndax léegi dëkk bi nit ku ne dana fi ñëw di ziyaar si. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nit nag ku ko mënta xam danga koy wattu. bu leen tooñ, bu leen wax lu dul lu jub. sunu borom mi ngi ànd ak ñun kon nañuy ànd ak moom ci jëf ndigal bàyyi ay tere. maa ngi leen di baalu xaq te leen di baal àq. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. bismillah barke borom Tuuba. bismillahi rahmaani rahim. man alhaaji Mbàkke xaadimi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. maay wax ne li may dénk sama bopp di ko dénk képp ku ma sopp te yàlla tax ñu maase ragal yàlla sunu boroom te mooy sàmmonteeg ndigalam yi tey daw tereem yi. sunu boroom dara gënu koo ñor li muy digle. ñor gi mi ko ñor moo tax mu yónni yonent yi. loolu doyu ko mu boole leen ak ay malaaka. loolu doyu ko nit ñu ne mu wutal leen ku ñuy roy. wali kulli xawmin hëd. maa ngi dénk sama bopp ci tey ak képp ku ma sopp ñu maase bàyyi jëw ak fen ak xuloo ak werante. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yutcimuun.
ndegem jaamu yàlla moo ñu fi indi lépp lu koy jàppandal war nañu koy jéem te mooy yàlla sunu boroom day jafel jaamu yàlla. dee leen tuub waxtu wu ne maa ngi tuub tey jéggalu sama boroom tey digal ku ma yaakaar ak foofi mën a nekk ngay saxal astaxfirullah al azim adada ma fi ilmillaahi téeméeri yoon bis bu nekk. loolu dana yokk wërsëg di jàppandal ak jaamu yàlla. di leen sàmmonteeg julli juróom te koy jàppal waxtu wu ne tey saraxe dana fekk yu bari. ku koy saxal yàlla mën na laa may fan wu gudd ak wér. di leen bàyyi xel sunu borom tey fàttaliku ne moo ñu moom gën ñoo xam sunu lépp. maa ngi tuub tey jéggalu te leen di wax ne àdduna bu jeexul itam sunu fan ci biir àdduna daanaka jeex na. li ko waral mooy léegi gis ku am juróom-ñeent fukki at néew na. kon war nañoo farluwaat bu baax te xam ne ku génn àdduna doo ko duggaat mukk te loo jëful ci lu baax doo ko fa fekk. ñun murid nag Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dimbali nañu lool. li ko waral mooy xasiidaam yi yemuñook dara fa yàlla sunu borom. wajal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. nañ leen ci farlu tey jàng alquraan tey bañ a tooñ ku ñu tooñ ñu jéggal ko. man xaadimul xadim mi laajuma kenn addiya fasumaa xeeb lenn fasumaa rëyal lenn fasumaa caaxaane alali kenn fasumaa jaamu kudul sama borom fasumaa liggéeyal kudul Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. àdduna ngoogu du jàng mukk waxtu wu ne day lëj di wéy lenn képp moo koy taneel mooy jublu sunu borom te jaare ko ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. baal leen ma àq baal naa ñépp àq. bismillah barkeb borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahim. assalaamu aleykum yéen mbokki jullit yi. assalaamu aleykum yéen mbokki taalibe yi. assalaamu aleykum yéen sama xarit yi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbooleem ku may bàyyi xel di leen xamal ne fësumaa deñ di leen wax lépp lu ma xam ci lu baax. tey sant buur yàlla mi ma man loolu ci ndimbalam ak yërmandeem ndax bari na ñu ko bëggul bari na ñu ko mënul loolu lépp xam naa ko. sunu waxtaanu tey nag ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lay jëm insha allahu taala. julli ci yonent bi mooy ñaanal ko ak dolli ko. loolu nag ku koy def yaa ngi dolli sa bopp boo ko gisee ak boo ko gisul, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. yaa ngi jëf ndigalul yàlla sunu borom ci yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy julli ci man malaaka yi di julli ci moom li feeg mi ngi julli ci man. Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama junni yoon dana am mboolem ay mébétam ak ajjana. wa huwa alladi liman alayhi alfaa sallal muna wa fil jinaani yulfaa. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku julli ci man bisub àjjuma téeméeri yoon bu ëllëgee dana àndaale leer goo xam ne ku ko séddale woon ñooñ àdduna bi mu daj leen ñoom ñépp. koo xam ne dem na ci yéen ba nar a jublu ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam la ca gën mooy ngay jàng xasiiday Sëriñ Tuubaa yi mel ne nuurud daarayni wala jaalibatul maraaxib wala kanzul muhtadin wala mafatihul bishri wala taysirul asir wala muqaddamatul xidma wala al muqaddamatul kubra wala xadaaiqul fadail wala wasilatul rubuux wala addurru thamin wala yu mel noonu. ndax Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaara lahu lim def ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ciy téere bari na lool. naka noonu ku bëgg a jël génn julli di ko jullee ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam la ca gën mooy nga seet julli goo xam ne
Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu moo ko def nga di ko jëfandikoo wala gumu daa joxe wala mu koy faral di tudd mel ne salaatul faatiha wala salaatan tunajjina wala salaatul adama wala salaatul ibrahimiya wala salaatu gum mën a doon ci salaatu yim daan tudd lii mooy salaatul adama allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi qadri adamati zaatika fi kulli waqtin wa xiin. nee nañu ko sunu boroom soppul du ko mën a yër noonu la ko Sëriñ Tuubaa qaala llaahu maxtaara lahu binde ci alfawdul mutii. ba tey julli gi may mottalee sama waxtaan nee nañu mook téeméeri junniy kaamil ñoo tolloo. allahuma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi ash'aaril mawjudaat. allahuma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi huruufil lawxi wadda'awaat. allahuma salli ala sayyidina muhammadin bi adadil bidaayaati wannihayaati minal ma'duumi wal mawjuudi ilaa abadil abaad. wa sallallahu ala xayri xalqihi muhammadin wa alihi ajmain. bismillah barke borom Tuubaa.